mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci daje bi di daje bi lislaam ñu yaakaar ci ngëneel yàlla ak njëggal sunu bopp ak ngir ñëpp ñu fi teew ci waxtaanu diine lislaam ngir yàlla ak yonant bi barke Cheikh Ahmad Bamba ñu jagleel daje yi. sunu borom nee na doomu aadama dafa laloo perte mu setti ci ne lu dul gaa ji gëm te jëfi topp yu yiw te dénkante dëgg dénkante muñ dëgg ak muñ la suñu borom wax dëgg de moo gën a dëgër lépp lu mu doon muñ itam ne ñu mooy genn wàllu ngëm mu ne yéen gaa ñi gëm na ngeen ragal yàlla te bakkan bu ci nekk na seet la mu jiital ëllëg ngir fa mu jëm muy kër goo xam ne bu fa demee dootu fa jóge mukk te lu mu fa dawalul du ko fa fekk na koy seet di ko delloosi ci xelam te ngeen ragal yàlla yàlla kat dañ na kumpa ci li ngeen di def lépp amul benn tomb bu ko ci te lépp la bind. bu leen mel ne gaa ñi nga xam ne dañu fàtte yàlla ba yàlla fàtteloo leen seen bopp fàtte yàlla mooy fàtte sa bopp ku fàtte yàlla nag yàlla fàtteloo la sa bopp ñooy ñan ñooy ñi ittewoowul yàlla ittewoowuñu seen diine seetuñu seen ëllëg ñooña la suñu borom fàttelee seen bopp nan la leen fàtteloo seen bopp mooy fàtteloo leen la leen di jëriñ ëllëg fàtteloo leen la leen di tax a texe ëllëg fàttale leen la leen di suturaal nee na ñooñu ñooy faasiq buñ ko dee tekki ci wolof saay lañ koy tekkee saaga la mu ne waa àjjana ak waa safara du ñu yem mukk kon du ñu bokk yoon wu ñu jaar mukk duñ bokki melo mukk duñ bokk jëf mukk mu ne waa àjjana am gaañ jëm àjjana ñooy ñi texe ñu ci des ñooy ñi texewul thème bi ñu war a waxtaane di lu am solo mooy diine moom rek ay diine ndax ngëm fi la diine dale xam jub boo gëmee ba noppi da ngay sàkkoo xam ngir nga xam na ngay jaamoo sa borom boo jaaree ci yoonu jaamu nag yaa ngi ci yoonu jub kon ñett yooyu mooy diine. ngëm mooy lan mooy nangu gu xol nangu mbir ba dogu ca moo xam mbir moomu lu am la wala lu amul la lu am njëriñ la wala lu amul njëriñ la nangu gi ko xol nangu moom la ñu tuddee ngëm nag kon panqas yu bare ci nekk palaasu ngëm mooy xol mooy lan mooy ndab li doomu aadama taawu te mooy palaasu yàlla bu yàlla dee am néeg ci kaw suuf mooy xolu aji gëm foofu rek la yàlla nekk xol ci biir doomu aadama ci kaw suuf di loo xam ne dafa nekk fi béréb te nangu melow béréb ba yëpp béréb bi mooy lan mooy melow béréb bi mooy kaw suuf li juddoo ci biir suuf màgg ak li bokk ak doomu aadama te muy dajeeg moom bis bu nekk di ko jëfandikoo seen rapport sax lii génn ci xelam li muy jëf yooyu yëpp mooy tax béréb am melo yooyu mooy sàkkal béréb melo kon yooyu ci la béréb di baax ci la béréb di bone ci la béréb di sooyee nit texel ko ëllëg ci la béréb di gàddu ak texee di goo xam ne ku ko watandikuwul mu ribës la ko kon béréb boobu xol nekk ci te xol di loo xam ne nangu na lépp yonente bi sallallahu taala wa sallam dafa ne kullu mawludin yuladu alal fitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi bépp nit bu juddu dafa juddu amee melo li ñuy wax fitra mu mel ne tey bol boo mooñ muy pat nu la neex tabaxe ko forme bu la neex jox ko couleur boo ci bëgg a def sotti ko ca mu nangu ko noonu la xol mel mu ne nag képp ku juddu da ngay amee xol bu sell bu set bu indaalewul dara bu yorul dara fa mu nekk la ca nekk ku ko cay def mu ni ñaari waajuram
maanaam ñaari waajuram ba la neexee nga dégge ko ñaar ñi ko jur dégge ko itam suuf si ak leneen ci kaw suuf muy doomu aadama muy jëfi doomu aadama muy leneen lu fi yàlla def ak lu mu mën a demee nit ki am ak moom ay rapport di ko jëfandikoo di ko gis di ko jëriñoo wala di daw loram yooyu la ñu def ca xol ba moo fay sax xam ne kon xol melawu indaale ci àdduna melawu dëgërul la mën nañ ko soppi looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawidaanihi aw yu majjisaanihi aw yu nasiraanihi maanaam ñoo koy def yawoot ñoo koy def nasraan ñoo koy def majjoos ñoo koy def it leneen lu mu mën a doon kon suuf muy béréb bi doomu aadama yi dundee ak ni ko doomu aadama def ak ni doomu aadama fekkoon mu mel ni xam ne léegi mooy melal doomu aadama na mu war a mel xol kon nangu na lépp luñ ci indi léegi kon xol lan a koy xamal yàlla lan moo koy jox ngëm ga am njëriñ ndax ngëm dafa bari xeet nit dana gëm lu dul dara nit dana gëm luy dëgg te amul njëriñ nit dana gëm itam lu koy alak nit dana gëm lu koy tax a texe ëllëg yooyu yëpp gëm gu ci nekk nan lay dikkee ci xolu doomu aadama ndax nit bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek ak béréb bi mu nekk béréb baa koy melal na béréb ba mel noonu lay mel ndax doomu aadama buy ñëw ci àdduna du tànn ndeyam du tànn baayam du tànn jamono jan lay ñëwee du tànn réew ma muy juddoo du tànn ña koy yar du tànn ña muy jaxasool du tànn itam ña koy jàngal kon bi mu ñëwee ci àdduna yoon wu ne ubbiku na mu mën caa jaar ñu seet wan yoon lay jaar ana lan gannaaw béréb bu ci nekk am na lu muy gëmloo nit nan la nit kon fu muy jëlee ngëm ga am njëriñ ngëm ga nga xam ne mooy ngëmu dëgg ñaara fi nekk ku ñu jaarale yoon ak ku ñu bàyyi ku ñu def muhmal mooy ki nga xam ne dañ ko bàyyeeg béréb ba mu dëkk moo xam fa la juddoo moo xam dafa teel a ñëw wala dafa yàgg na ko béréb ba melal kooku mooy muhmal nag moo ëpp ci àdduna moo ëpp ci réew yi ndax fépp koo xam ne amewuñu diine lislaam ña fa nekk muhmal lañu maanaam ñu ñu bàyyi rek ak la ñuy doxee ñu doxale ko la ñu gëm ñu di ko gëm nañu aadawoo ñu di ko aadawoo la ñu mel bu ko defee nag doomu aadama xelam lay seet xelam dong ak bànnee xam ñoom ñaar la am ci ñuy wommat tumam bi xel dana sànq doomu aadama léeg-léeg mu wan ko yoon waaye bu dee moom kese du ko mën a wan yoon bu fekkee ne ànd naag lii ubbi yoon wi xel dana ko guddee ca biir yoon wi bu ca xasee ba dugg waaye fekk duggagu ca xel mën na bu fekkee ne moom kese daf koy jëmee feneen way xalaat ñi wuute ay pas-pas ak lañu gëm ñu gëm ne li ñuy wax hasard lépp lu am dafa dajante rek amul daal menn xel mu ànd ak kattan moo xam ne mooy doxal adduna xam ne dana laaj jaam ñi ëllëg fu ñu fa la ñu doon jëfe lu dul hasard rek ñenn ñi góorgóorlu ba gëm lu ñu tuddee providence ci tubaab di discuter valeur existence maanaam doomu aadama lu tax ñu di ko bind bañ ko bindee ndax dund bii mu dund ci àdduna buñ ko seetee am na njëriñ ndax jaroon nañu bind ko wala jaru ko woon damay wax xalaatu ñi nga xam ne gëmuñu diine libre penseurs yi ndax dund gi am na njëriñ wala amul njëriñ dund gi fu mu mujj ndax ak texeem la wala texee di la day mujj ci lan teg problème yi liberté maanaam xorriya ndax nit libre na wala liberul bu liberul ay jëfam amu ci benn responsabilité bu libéré noonu am na ko xalaat ne gis ne doomu aadama day dee ñu xalaat dee ak li muy indi ci koo xam ne du ñu ci diine diggante kon matérialiste yi ak spiritualiste yi kenn ku ci nekk ak say xalaat ak fa nga teg mbirum àdduna maanaam alam bi nit nag digganteem ak yàlla lenn na fi dox mooy yonant jëmm ji mu yónni jox ko sens yi nit am ñëpp jox ko beneen boo xam ne yeneen nit ñi ci des amuñu ko mu tax mu mën a janloog malaaka mën a wax ak moom am bunt boo xam ne fa la ko yàlla toll mën koo sant li nga xam ne moom la war a sant jaam ñi mu xam ko dégge ko na mu ko war a dégge may ko kàttan ak xel mu mu jiitee nit ñi jaaral leen ci yoon woowu kooku la ñu tuddee yonent kon mu gis ne xol moom
lu doy waar la lu mën a yóbbu nit ndax li nga gëm rek ci la aju bu fekkee ne nit nee na la léegi tey bërëb sàngam alal ju dul jeex fa nekk ku dem am nga gëm loolu aw yoon wi fekk ay reykati nit fa nekk sa ngëm googu fu mu la jëmee ci dee ndax da nga gëm lu dul dëgg naka noonu boo xamee ne li nga gëm nit dafay loo xam ne lii ajiwul fenn sa moroomum jaam moo ko xalaat jaaral la ca ndax jaam bu mu doon dafa conditionné ci àdduna ci bërëb ba mu nekk ak jamono ji muy dund ak xew-xew yaxaw ci lay jëlee lépp lu mu xalaat lu xalaat ba yàgg ci àdduna nit day dem ba wees ko xam ne dootu xalaatu dara ñu wàcc ko kon lu jógewul fa yàlla mënula dindi doomu aadama diine nag tàmbalee ci al imaanu bil xayb bi gëm kumpa ngëmub diine dafa tàmbalee ci kumpa mooy lan yàlla ëllëg te gisuñu ci dara gisuñu yàlla ëllëg lay xew gisuñu dara ñu gëm loolu fukk yoo xam ne lu ci nekk dañ ñu koy wax rek nu war koo gëm mooy gëm ne yàlla am na gëm ne am na ay téere yu mu wàcce ngir jubal jaam ñi wàcce ko ci ay doomu aadama yu ñuy tudde ay yonent ba doomu aadama tàmbalee am ci kaw suuf ba fu nu toll doomu aadama yooyu fu ñu toll ci xam-xam ci civilisation ci lañuy jëfandikoo fu mu mën a toll ñu indi diine ji tolloog xeli ñooña ak seenu dund seeni civilisation waxtu woo xamee ne dem nañu ba ñu weesu loolu wala njàngale mi yonent bi jàngale woon fàtte nañ ko ñu indi yàlla yónni beneen yonent mu indeeti njàngale mu bees xam ngeen ne jamono yu nekkoon jamono yu gën a yàgg am na jamono bopp doomu aadama xamul këyit bay bind téere am na jamono boo xam ne doomu aadama xamul bind ba mu demee ba xam bind la muy jëfandikoo ci bind du loo xam ne lii lu mu mën a denc wala mu mën a dem ak moom di ko yor ci woyof lay doon benn mu bind ci lu mel ne allo muy dàttu garab wala mu bind ci xeer wala mu bind ci der boo xam ne bi dafay yàqu léeg-léeg daay yi daan tàkk di leen dàq duñ ko mën a yóbbaale ñu wàcc ko fa léeg-léeg mbënn yi daan bënn ndox mi di leen dàq fa ñu nekk amuñu ay dëkkuwaay yu am solo ñu daw wàcc fa loola ba tax yonent yi daan ñëw li ñu daan jàngale daan gaaw a raaf yàlla di yónneeti yeneen i yonent fu mu toll di ko def ba nu agsi ci fi mu toll ngeen gis na doomu aadama maanaam nit ci kaw suuf dafa tàmbalee ci njëlbéen mel ne tey buñ ko jàppee si jëmmi kenn ba muy xaleel dem ba di nekk waxambaane dem ba wees foofu di mag mu ñor xom dem ba nga xam ne àgg na fa mu mën a yem diine yi itam buñ leen seetee noonu la ñuy dikkee doomu aadama diine yahood ji njëkk a ñëw ci diine mooy diine ji tolloog bi doomu aadama nekkee ci ndaw mi ci xaleelam nga xam ne amagul lu bari xamagul lu bari fii la xelam toll ñu indi ñu di ko jàngal la nga xam ne moo tolloog xelam ndax xam-xamam dëgëragul kon mu mel ne tey buñ ko seetee ci enseignement ñu ne enseignement primaire moo tolloog diine yahood bi humanité maanaam insaniye doomu aadama ci kaw suuf màgg na ba wees foofu tolloog enseignement secondaire mooy diine chrétien booba chrétien yi diine ji ñëw fekk ci doomu aadama toll ci ak xelam ak xalaatam ak civilisation ak am-amam ak jëfandikoom yépp mu tolloog foofu ba mu demee ba doomu aadama wees foofu mu xam ne lii mënatu koo jëriñ dara mu mel ne liir boo xam ne dañ koy nàmpal mu dem ba weesu meew ñu di ko jox ruy mu dem ba weesu ruy ñu war koo jox yeneen i ñam léegi doomu aadama àgg ci fi ñuy wax maturité moo di ak ñoram l'islam dik di diine ji nga xam ne moo gën a mag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ni ma demee ci yonent yi maa ngi mel ne ab tabax boo xam ne ba ma dikkee dama fekk ñu teg mool yi ba mu des benn wet boo xam ne benn mool tegiw fa man mooy mool yañ ko mottalee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Muhammad ba mu dikkee nee na beneen yonent dootu ñëw sama gannaaw ndax léegi doomu aadama ñor na ñor goo xam ne am na civilisation boo xam ne xam na loo xam ne dootuñu dem ba dépassé diine ak fu science mën a dem daanu dem ba àgg ci ñu misaale loolu kon li di jëriñ doomu aadama te di li nga xam ne mooy li jiitu ci lu mu soxla woo fii wala lu mu ittewoo moo di wéral ngëmam ngëm nan lay wéree moo di dogu ngëm koo xam ne nit ki dañu ne ko rek yàlla kat am na mooy buur bi sàkk jaam ñi ku ko jaamu da nga texe ëllëg ku ko jaamuwul da nga lakk na mu gën a simple na mu gën a yombe nga xam ne gone gu ndaw sax boo dee wax ak moom loolu dana xam ne loolu na mu demee loolu
nit ki daal di koy gëmee noonu rek moom lañ tuddee imaanul ajaiz la ko arab yi wax maanaam ngëmu màggat ñu jigéen ñi duñ ne lii lu tax duñ ne lu ko waral duñ ne loolu kon bu amee lu tax nangam nangam yooyu yëpp seen xel du ci nekk lañ leen wax rek la ñuy daal di nangoo noonu moom la tubaab bi wax la foi du charbonnier ngëm googu ngëm gu wóor la goo xam ne amul dara lu ci wàññi fekk ne ngëm la goo xam ne ànd naag tuuti ci réer nag waaye réer googu du ko lor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am benn waay boo xam ne dafa giñoon war a kaafaara ndax la mu giñoon du dëgg mu war a kaafaara ñu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la jullit la fekk mu am benn jaam bu jigéen ñu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm nga yàlla mu ne ko waaw mu ne ko fu mu nekk mu ne ko ci kaw asamaan yonent bi bàyyi ko noonu xam ne foofu la xam-xam toll waaye ku ne xam na ne yàlla amul bërëb buñ ko mën a teg ndax yàlla ëpp na bërëb ndax moo jiitu bërëb bërëb boo ne ma nga fa moo bind bërëb ba kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom bind na li mu bind lépp te mu ngi nekke na mu nekke woon ba mu bindagul dara kon bu mu bindee soppikuwul daraam soppikuwul al istiwaa ala al arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan nga xam ne kon imaanul ajaïs yi dana wóor fekk na nag dëgërul dëgër bi ci war dëgër bi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontrer ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu neneen la dana daal di dangay denk ca lañ ko waxoon ndax nit a ñëwoon rek wax ko léegi bu keneen ñëwee rek wax ko gëm ga mën naa dañ loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef bu ki koy gëmloo def bu keneen ñëwee weddi la koo ko defoon bu njëkk indi kaawteef bu ëpp ga kee defoon day daal di weddi ni nga xamee ne bi yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam sànnee yet bi mu nekk jaan wala mu sànni doj mu nekk wurus ña gëmoon bi Saamir yu ñëwee tabax yëkku wurus muy nàññ di dox dañoo mu ne leen kii mooy yàlla moom la Muusa seeti dafa gëlëm gisu ko dajewul ak moom ñu daal di jaamu yëkk wa ndax kawteef la leen Muusa wonoon loolaa loon gëmloo woon ba Saamir yi defee kawteef itam ñu daal di nangu loolu ñu ne moo tax imaanul ajaiz dëgër na waaye ci kaw ñu sàmm ko loolu moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati bul wa innama illiyuuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy nit ñi nga xam ne ñu simple ay xel lañu mooy ñu mel ne ajaiz ma waxoon nga xam ne alxuraan dañ ne leen alxuraan a ngi nii yàllaa ko wax leen dël yi ci yàlla digle ak tiitle yim ci tiitle ak tëkku yi ñu gëmee ko noonu ne leen àjjana ak safara ni ko alxuraan waxee la demee ñu gëmee ko noonu ñooñu seen ngëm wax boo xamee ne leneen lu koy dindi dikkul rek seen ngëm lu sotti la te ñoom ñi li gën a bari si ñooñu du ñu posé seen bopp ay question du ñu ne nangam nangamat moo tax seen ngëm itam di am wet goo xam ne dana dër goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana moo tax ñu ne ñi gën a bari ci waa àjjana ñu mel noonu la ndax du ñu am benn sikk sàkk fekk keneen ñëwul jóge ca àll ba rek bëgg a jax-jaxal seen xel dañuy sax ca lañ saxoon ngëm nag foog war na dafa mel ne garab bu sax war na am lu koy suuqat war na am lu koy bay di ko jubbanti di ci sotti ndox di leeral fi mu nekk noonu la ngëm demee bu fekkee dañ ko bàyyi rek day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi bu bàyyi ma ñëwee lekk ko bu ngelaw li ñëwee daaneel ko léeg-léeg mu mar ndax du taw mu dem ba xob yi wow wala mu dee noonu la ngëm mel ngëm itam ki gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko difi ba faw li dend ak moom di ko difi ay xeeti xeet lañu waxtu woo xamee ne li koy difi ne ko ba ngëm di àgg ci tar doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon maanaam sacrifice nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jaralu ko keneen loolu li misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaay bul dem Madina bi ñu nekkee Màkka lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu ngir bëgg ñu génn ca ñi nga ci xam ne nit ñu dëkkul Màkka lañu ay doxandéem lañu woon amuñu ku leen aar ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen seeni boroom nekk fa te gëmuñu
di leen mbugal mi ngeen dégg ak mi ngeen gis di leen naq ci ay ndox di leen jaaxaanal futti leen ci naaj wu tàng di leen sëf ay doj bari ci ñoo xam ne dañ leen a rey ñu wax Yaasir ak Sumayya soxnaam muy yaayi Ammar ak baayam dañ leen a rey Ammar ibnu Yaasir mbugal nañ ko mbugal mu tar naan ko weddil Muhammad wala xas ko bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk lamiñam rëcc na tudd loo xam ne bëgg ko woon a tudd ba mu ko defee ñu bàyyi ko bi mu toogee ba xelam dellu si mu am tiit moo xam ne jàq na jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen bi mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di ko koy wax mu ne ko in aadu fa ud buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu waaye loolu lépp bu ko Ammar di wax it xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm ma nga fa déng-déngi lu néew néew mettit bi nag dem na ba bëgg ne ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax noonu ko yonent bi tontoo ay alquran wàcc ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko merum yàlla dal na ci sa kaw waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo te ba mu koy wax xolam àndu ca kon Ammar daal di xam ne moom am na ak mucc te am na maxrajan génn na ci la mu xalaatoon ngëm war a dëgër gi mu war a dëgër fii ji suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu di defal ni mu doon defal saaba yi nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na bu dee lu rëy lu mu rëy mu xamal leen fa mu tàbbi ci kattanu yàlla ak coobareel yàlla ak nameelam xamal leen xikkam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete loolu di lu continuer sax ak ñoom yonent bi jaaral leen ci wet googu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog aras ak kursi yu janloog safara ak ajjana ci njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog bu waxul woon ñi di ko déglu it ñu ngi yéeg ci yàlla fu ñu toll seen xol ngi gën a set ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi moo doon dundal seenu ngëm di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan jaay seen alal jaay seen kër jaay seen doom ak seen lépp ngir jëndeek ëllëg ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali ñun ñoom amatuñ ca dégg rek dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom foon ko mu xeeñ leen ñu làmb ko mos ko xam lu mu saf noonu la meloon ci ñoom ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko muy dund gi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di leen yee limaam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal ni ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul noonu du ko xam kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam di ko difi di ko dundal di ko màndal waxtu maree waxtu xiifee waxtu sonnee mu noppal ko loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo ñuy difee noonu suñu ngëm ndax yooyu yëpp buñ ko seetee bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi bu ma di sëriñ moom la ñuy mujjee waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab di wax mooy xalaat nekk di xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy delloo si perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñu ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci àdduna wala gën koo ñàkk imaan ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal la gën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daam ci dem soobee yàlla nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon xamal leen lu tax xamal leen la ci yàlla jublu ak
ñoom seen position lan la ca war a doon fan lañ ko war a teg nan lañ ko war a defee loolu tax mépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat lii lu mu doon dañ ko sant mu dellu ci boromam bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam dara amul kàttan dara amul jëf dara amul jeexit lu dul yàlla bu ko defee lépp day dellu fi yàlla mu delloo lépp ci yàlla ba nga xam ne amul dara loo xam ne li lu soreeg yàlla la ci xew-xewi àdduna loolu naka noonu bu nu àggee ca kanam daanu misaal lan mooy secret bi waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko tam gënulu mën a jaaxal doomu aadama mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kàddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon ak ni nga xam ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloo si seen xel ci yooyu yëpp nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ne rek lu mel ne musiba tal na ko alquran daf ko wax ne na dellu ci yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una nun ñëpp yàllaa nu moom te ci yàlla rek la ñuy dellu bu ko defee bu nit delloo see xelam ci yàlla xamul nan lay delloo ci yàlla ëllëg xamul fu ko yàlla di féetale lii xew dana daal di tuuti fi moom ci moom ki amul xam-xam ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax mépp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñ kéemaan bu mu def ci lañu ko gëmee am ñoo xam ne dañ koo xamoon jëmam xam jikkoom xam ay meloom ba mu daataan woote ne yonent la ñi ko umpale woon loolu lépp gis li mu indi mu di alquran wane ne ci yàlla la jóge ñu xool alquran ñu gëm ndax ni ñu ko xamee woon démb muy nit ku mat di ko am xel di ko nit ku jub di nit ku rafet ay jikko ba xeeti mat yépp jeex bu matale ko loolu tax ñu daal ne kon kii lu mu woote rek dëgg la ndax du fen ñu ne ñun de alquran ji mu indi kawtee fi wax la joo xam ne benn doomu aadama mënu la wax ju rafet noonu wala ji mu roog loolu lañ ko gëmee ñenn ñu seet li muy santaane ak yoon li mu xotti ne nit ñi nañ ci jaar ñu am xel seet yoon wi la ca nekk ak la muy dële ak fa muy jële doomu aadama ak fa mu koy yóbbu loolu tax ñu gëm loolu di li ñu tudde démonstration maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ñi nga xam ne dañoo am xelum lépp lu ñu leen wan ñu mën koo examiner seet ko ba xam la ca jub ak la ca dëng ñun kéemaan bi moo leen tax a nangu ñun dañoo xam ay jikkoom démb ak bërki démb ak meloom nangu mu mel ni tey léegi ñu ne su fekkonte ne ñetti nit dañu ñëw ñetti doomu aadama ñu woote ne kenn ku ci nekk ne moom xaafis la maanaam ku wattu alquran la nga bëgg a xam ndax wax nañu dëgg wala déet nga ne leen ah man kat nangu naa li ngeen wax weddiwuma ko waaye kenn ku ci nekk danaa la laaj muy sa dalil ci ne xaafis nga ñoom ñett kenn ki ne man danaa la wan sama ijaaza bi nga xam ne ki dàq alquran ci réew mi dàq fee jàngale te ku nekk xaafis mu bindal la ijaaza bindal na ma wan la kayit gi nga gis bindum kooka xam ko gis signature bi xam ne diwa ki ci des nga ne ko yow luy sa tegtal mu ne la man jël la naa ne xaafis alquran la waaye boroomi karaama la maa ngi bokk ci awliyaullahi yi bu la soobee ma defal la kéemaan bu la neex nga ne ko yet wi soppil ma ko jaan mu def ko doj wi soppil ma ko wurus mu daal di koy def ci saasi pour tegtale na moom xaafis alquran la yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorile ku ci gën a wóorile fi tar rek moo ci démontré noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonent yi ci borom xel yi daanu ko leeral bu soobee yàlla ci kanam kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa jàngalekat bi mën na koo sàcc fekk ki moomoon ijaasa bi dafa bokk moom tur mën na ko imité itam dégg nga mën nañ ko ko dénk mu wane ko itam mën na neexlaate itam ñu def ko kii def kéemaan bi mën nay ab jabar mën na itam keneen nit koo xam ne kii dafa am ay taxayulaat yoo xam ne feeñul waaye ki tari moom kenn mënu la am benn sikk ci li mu def loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dëër kon dégg giñ daal dégg alquran ñu di ko jàng ba faw ci seen xel ci seen kanam ñoom it ñu daan ko jàng dëkke ko
di dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di leen waar loolu moo daan suuxat seen ngëm. alxuraan nag ni nga xam ne nit dem na ba mën cee mandee mën cee nàmp faaw mu am niveau bu mu àgg. alxuraan géej la goo xam ne amul tàkk yemul fenn ndax bi muy wàcc ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab ñëpp bokk nañu saxal ne bi alxuraan di wàcc rafetaay bi nga xam ne moom la ay alxuraan yi rafet ak fii làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection seen diggante xel mënu koo xalaat loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mënaguñ ko expliquer mënaguñu ne loolu nanga ma ko waral explication bi yomb na moo di ca yàlla na jógewul ci mbindeef bokk na ci rafetaayu alquran di yéemoon arab yëpp ñi gëmoon ak ñi di woon jullit yëpp dañ ne woon ak njabara ci nekk ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku ko déglu fu ñu gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko ñu jàpp la ñoom ñu ko daan tere alquran rafetaay gi mu rafet ak neexaay bi mu neex tax ñoom seen bopp mënuñoo muñ alquran benn bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi ñoom seen bopp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog ñu dal di génne seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk sës ci benn koñ ci néeg bi Muhammad di jànge di déglu muy tari mënatoo dem ba fajar jot bu ñu bi ñu dellu ñu daje ñoom ñett ñëpp ñu daje ci yoon kenn ku ci nekk yedd sa morom ñu daal di wax ne léegi kat ñun ñii gannaaw noo ngi tere ku déglu alquran kon ñu koy tere bu ñu leen ñun noo ngi sàcc di ko déglu dootuñu mën a tere kenn te kon adduna bépp daañu ñëw di ko déglu te kon ñëpp daañu tuub bu ñu waxee loolu ñu dal di fasante ne buñ ko defati ca ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng mën ñu ko muñati ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaraat fa nga jaaroon ba muy ñetti yoon li ko def moo di alquran téere yi yàlla wàcc yëpp wàcce ko ci ay yonent alquran dafa wuteeg ñoom ndax différence dafa am diggante lu ñuy wax texte révélé ak texte inspiré yeneen téere yi maanaam ci boppam maanaam message bi moom la suñu borom communiqué yonent bi buñ ko yónni mu wax ko ci lamiñ wa mu nàmp moom nga xam ne ay waxinam la alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad yokku ci benn xaraf wàññiwu ci benn xaraf noonu la ko dikkee loolu moo tax alquran wuute ak yeneen i téere yi alquran ñu ne la géej la boo xam ne amul tàkk maanaam yemul fenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf foo gis ci arafi alquran yi am na biir am bitti biir ba amati beneen biir booba amati beneen biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek waaye mu ngi ci biir ne amul fu mu yemee ay alquran maanaa yi ñu ci mën a génne kenn xamul nu mu toll li lay bay ci loolu moo di bi nga xamee ne alquran yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax waaye jugewul ci yàlla alquran daf leen a ndëkk ne leen arab ngeen ne Muhammad demul fenn fu ngeen demul xamul leen lu ngeen xamul jàngul dara yéen itam jàngu leen na ngeen fexe ba indi fukki saar yi ñu alquran noonu nangu ne Muhammad a ko wax kenn mënu ko mu ne leen indi leen wenn saar rek kenn mënu ko mu ne leen nit ak jinne yëpp suñ dajee woon nit buñ mën a fexe ba indi mukk téere bu ñu alquran léegi kon mu di défi boo xam ne alquran daf ko sànni adduna bépp ñi nga xam ne bëgg nañu l'islam fay mu ngi toll ne suuf te ñu amee ci ay alal du jeex te nam ci lu dul arrêté propagation l'islam pexe mu gën a gaaw ci yàq l'islam wala yàq xolu nit ñi ci ngëmu l'islam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a niroog alquran ba nga xam ne buñ ko indi woon ñii daañu ne mel na ni ñii ne meluñu sax dana dugal sikk ndax yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp buñ daje woon itam buñ indi téere bu mel ne alquran te bu ngeen indi woon fukki saar wala wenn saar rek bu mel ne moom daanu nango di Muhammad a ko def kon buñ fexe woon ba ñi nga xam ne noonu l'islam lañu buñ fexe woon ba confectionné ci arab ñu ñëpp wenn saar rek ci rafetaayam daañu dugal sikk ci xol yi nit yi nga xam ne dañoo gëm ne alquran ci yàlla la jógee saaba yi nag li tax ñoom ñu xam ci alquran loo xam ne kenn xamu ko am ci position bu ci keneen amul woon ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi maanaam circonstance de révélation yi xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc ñu xam ne lee ko tax a jóg benn ñoom seen bopp daf ci am ci ñoom ñu tukki ab xew-xew am ñu ne nii la ñu ne ñu werante ci
buñ ci werante fekk aaya wàcc na ci Muhammad xamal ko ne ko nangam kat bu xewee nangamay àtte bi bu ñooñu accès fekk aaya ji wàcc ñu wan leen ko ñooñu daañu xam laaya ji li ko tax a jóg ak ni mu doxee yëpp wala juif yi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam alxuraan ñëw ne ko tontu lii wala ndigal loo xam ne dañoo dem yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle xam nan la ñu jëfee ñu warante ku ci nekk indi sa xalaat yonent bi buy soog ñoom ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ci jàpp aaya ji ñëw wane ne ñu ngeen war a def bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigalal yàlla buñ ca doxee daañu xam ne moo gën a jub leneen lépp lu dul woon moom ma ne woon nag ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkiwul jamono yooyu waxoon naa ne bokk na ci xalaat tafakkur mooy méditation di xalam say mbiri àllaaxira ti su bàmmeel maanaam sukuraat jéggi siraat bisu pang ba fa jaam ñi daje balaa si ñuy peese jëfi jaam ñi gannaaw buñ ci jógee kenn ku nekk sa kër nan la sa kër di demee te doomu aadama bi ci lëndëm googu lu dul leeru ngëmam du ko gindi seen leer yi ëppante ñii seen leer daj dëkk bi ñu leer naññ di dox mel ne kuy dox ci bëccëg ñooñu mooy yonent yi ñii seen leer tol ne montagne ñii seen leer mel ne làmp ñii seen leer du wees seen baaraam yi day tànk nga xam ne loolu rek moo leen di gindi ma ne yonente yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu ñi nga xam ne àndoon nañu ñoom te roy leen ci seen jëf te topp leen itam dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonent yi waaye leer yu màgg lay doon leer yooyu daf leen di guddee ci àdduna ak ci alaxira du nekk ba ñu dem alaxira waaye fii ci àdduna dana leen waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo takkoo woon ak yonent bi dem nañu ba fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi jànloog arash ak kursi yi jànloog lawxul mahfuz jànloog àjjana ak safara ñooñu ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin moo di wóolu mooy ngëm goo xam ne dara mënatu koo féete kaw nii boroom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew du taxit lam daan jëfe mu yokk ko lu néew néew du taxit lam daan wattandiku mu gën koo wattandiku mukk nga xam ne mooy dayub wóolute moom la ñu tuddee al yaqin xam ne yaqin googu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon yu rawante daraja yooyu ñu rawante feeñoon na ci seeni jëf ñoom ci seen bopp am na xare bu ñu doon dem muy xare Tabuk xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk jamonoy xiif jamonoy mar bërëb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari ba am ñoo xam ne ñi rocc ko nañu bañ a dem te seenu ngëm kat dara sikk sàkk amu ci bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee li mu am teg ko fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari mu ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi xam ne kon bàyyiwu fa dara li ma amoon lépp la fab def ko ci yoonu yàlla ngir wóolu gi mu wóolu ne yàlla mooy dundal mooy rey te mooy wërsëgal te lépp lu mu def daañu ko fay ëllëg te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu ci lañ gën a soxlaa ndimbal ci lañ gën a aajowoo ndimbal Abubakar Siddiq bu mu duggee këram lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne ñii bu ko jëriñoo tey ci adduna yi bu ko dawaloon ci yoonu yàlla ci bis bii tey bu ëllëgee dana ko jëriñ bu ëpp loola leen mu fab loola bu ko fa néeg a bàyyi ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu yàlla sidna Umar radiyallahu anhu nit ku yew woon la ku yàlla soppaloo woon dëgg la te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine nit ku àggoon ci yaqin la ci wóolute mu def ci ijtihaadam ne alalam di ko yàlla jox daf ko war a xaaj ci digg ba ndax yàlla soxla na tey yonent bi soxla na te dañoo war a waajal lël bi mu xaaj ko ci digg ba bi mu indee alalam lu ñuy def ci ñiy waajal xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi mu ne lu mel nii lu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne
seen daraja ci yàlla mu ngi demee ni seen jëf yi demee moom Abubakar ak Umar ñooñu yëgatuñu woon xiif yëgatuñu mar seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc ngir bu ëllëgee bu ñu soxlaa nangam mën koo jëriñoo ndax iman maanaam ngëm yàlla dafa lekk seen xol ba mu jeex tàkk ba seen bàyyeelatu leen xalaat boo xam ne daañu ko xalaat pour ëllëg naka noonu ñu bari ci saxaaba yi meloon nañu noonu bu ñu seetee jaar-jaar yi ñu jaar ak tolluwaay yi ñu toll nga xam ne képp ku àggul ci yàqin boo fa tolloo dara mën naa xew ci yow loo xam ne lii daañu mën a seet ëllëg ne kii kat jamono yi ñuy xare ji Badar ñetti téeméeri nit rek dem di daje ji junni nit ñoo xam ne waajal nañu xare ba nañ ko war a waajale te li leen yëkkati du dara lu dul raafal leen ñoom ñooñu ba kenn bañ a des ci ñoom ñi ñetti téeméer nga xam ne kon kenn ku ci nekk ñetti nit nga war a xeexal ñoonu yàlla ak jaay seen bopp jaay seen adduna jëndee ko alaxira tax leen ñu soobu ci loolu le nga xam ne kenn ku ci dee shahid nga xam ne daraje shahid ñoom ñëpp dañ koy xemmem kenn ku ci nekk moom ngay wut shahid mooy lan shahid mooy nit koo xam ne dafa dem topp ci yonent bi di xare ngir yëkkati baatu yàlla ba ñu rey ko kooku dañ ne amul laaj ko bàmmeel te darajam yowmal xiyaam fa kanam yàlla daraj réy réy la amul lu ñuy seetati ci lu bon ndax nit ki ba nga xamee ne génn na këram te fas yéenee dee ngir yàlla jaay na léppam fasatul yéenee dellu si ñàkk a dellu si googu mu fas yéenee nga xam ne dara ci àdduna lu nit di bëgg desatul ci seen xol amatul dara lu ñuy fàttaliku di ko bëgg wala mu di leen tax a dellu wala ñu di ko xalaat noonu seen xol sete ci léppi àdduna noonu lañu sete ci léppi bàkkaar ba nga xam ne daanaka aajuwoowuñu ku leen dimbale wala ku leen sang wala ku leen dara nga xam ne daraja jooju ñu am te xam ne shahid boobu moo leen koy jox kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan sa borom boo demee am ko nga xam ne ñu gën a bari ci ñoom dañoo fasanteeg yàlla seen borom ne ko jaay nañu leen seen dund ba fi ñu mën a yem ba nga xam ne ñu yàgg-yàgg dootuñu bu dellu seetee yàllaa leen delloo si waaye du béréb boo xam ne bi ragal nañu ne ku fa àgg da nga dee ñu di ko teet ngir bañ a dee Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum bu fekkonte ne ngëmub Abubakar dañ ko teg ci plateau balance teg ngëmub waa suuf ñëpp ci beneen plateau ngëmub Abubakar dana leen ëpp doole ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat yàlla màgg gi yàlla màgg ci xolam ak li nekk ci kanamam ak xàq yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmoonteeg moom na mu waree te mu xam ne mënu ko tegoon na ko tiis ci xolam ba resam wi ci bopp mel ne dañ ko wàjj ba nga xam ne su waxee xeetu res wu ñu wàjj mooy xeeñ nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu sooy xolam dafa sooy dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral dara gisatul dara lu dul àtteb yàlla gisatul ne lekk dana tax a suur gisatul ne naan dana tax a màndi gisatul dara lu dul coobareel yàlla rek kon ci moom coobareel yàlla mooy tax nit màndi mooy tax nit regg mooy reyit ku dee waaye du sabab yi nga xam ne moo nekk ci àdduna gisatu ko woon ñu bari ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne feen ñetti fan jenn waaye dana rot si ci yéen waa joo xam ne ku bëgg xam ku bëgg a gis ku bokk ci waa àjjana na ko xool ba ñu amee ñetti fan ñu toog ca béréb ba waa àjjana tëll ñëpp xool ko ñu di ko xool aw meloom di seeni melo rek mel ni ñu mel am ku ñëw Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci dañ ko paam ne waa ji daal danaa nemmi ko ba xam lan la wuuteeg nun ak lan la ñu gënee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg tëgg yi di wane ne it ne moom mu ngi dund ci àdduna te leer na ne waa àjjana ba mu demee wan ko ne daal dafa jubóo di ko waajuram ba mënul la dellu ca kër gëj kooka yaatal ko mu am ak moom ñetti fan waaye bu mu seetee gisul ne genn jaamu yàlla bu muy def am na koo xam ne bii ñoom defuñu ko bi nga xamee ni nag ñetti fan yi mat na ba muy dellu xamal ko ne man kat
dara taxul woon ñëw du yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci yow dara ma bëggoon a seet nag ana lan ngay jëfee te man gisuma lenn luy jëfee lu wuteeg li muy jëfee waa ji wax ko ne ko waaw man de li ngeen def rek laay def waaye nag jullit bu mu yéene naa ko li ma yéene sama bopp ñu ne teg na ci ne ko adduna bépp buñ ma ko joxoon ñu ñëw jële ko ci sama loxo du tax mu naqari ma bu fekkoon ne jox nañ ma adduna yëpp bàyyee ma ko yëpp du ma tax a bëgg danaa fanaan ci sama kaw lal te sama xol mere benn jullit wala bañ kenn du ci nekk ba sama ba mu jeex Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko waaw kañ loolu mooy li nga mën te ñun mënuñu ko man day danaa julli dinaa fi la guddi jëpp ba mu jeex damay fanaane naa fi la bëccëg it damay fanaan damay yendoo woor waaye nag buñ ma mayoon rek am xar ma bëgg te buñ ko nangoo ci man it mu naqari ma yow daal yàlla gënal na la ci sunu kaw ngëneel loo xam ne lu biro la loolu ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne li leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani suñu borom jëf na li mu jëf ngir yéen jullit ñi lépp lu leen dal bu leen ci amu naqar lépp lu ngeen ñàkk bu mu leen naqari lu ngeen am ci xéewalu adduna bi bu leen ci bëgg noonu la jullit war a mel li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne yàlla moo koy fees dell ba dootu gisati leneen lu dul yàlla lu mën a am ci àdduna am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp bu ko defee day nekk gor soo xam ne yàlla dong koy moom leneen lu dul yàlla dootu ko moom xolam dara du ci am wàll lu dul yàlla jullit bi bu melee noonu ak métier mu mën a métier woo dana ko jëfe te dana ko sellal na mu ware te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabablu dana ci am it yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu yàlla te bañ a noppalu bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na bari tuub fu mu toll di tuub bokk na ci sopp yàlla ak sopp yonent bi soppit képp nit ku baax soppit jullit ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na almar'u ma'a man ahabba jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg sopp yàlla nag ci xol waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca suñu boroom day muri xol bi kiiraay yi dox digganteem ak moom bu kiiraay yooyu dañee yàlla rek mooy fees xol bi suñu boroom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolum nit kooku ba mu des moomeelu yàlla bu ko defee jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu yàlla ak taaru péey ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna ndax péey suñu borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafete noonu te itam jeneer mënu la jeneer ba nit du ko jege am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis ndax xam ngeen ne suñu borom li mu bind te mu rafet dara ñëw ci àdduna ñii nga xam ne moo nekk malakoot la ca gën a néew gën caa ñaaw waa adduna mënuñu koo xalaat di ngeen ne Sidina Jibril alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daan gis toog na jëmmi jamono boo xam ne gisatu ko xamatul lu muy def ndax namm ko ndax rafetaay bi nga xam ne Sidina Jibril rafet na ko nga xam ne waxtu buy wax ak moom neexaayu baatam ak wax ji muy wax day tax bu ko keneen déggoon dootu bëggati dara ci adduna dootu xamati lu muy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee jamono boobu te gisul Seydina Jibril waxtu bi nga xamee ne dellu siwaat na ci moom dafa noyyi bu baax ne ay Jibril yow daal ni ma la namme woon yàlla rek a ko xam mënatuma woon a toog te gisuma la mu ne ko man de maa la rawoon maa la gënoon a namm waaye nag gannaaw mënu maa ñëw ci lu dul ndigal loolu rek moo ma téye woon kon jaam bi nga xam te suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñetti yoon la ma sa gis Seydina Jibril ci melo wa ko yàlla bindee dëgg nga xam ne kon bu ñëw ci moom dana am melo woo xam ne moom lay dikkee ngir mu mën koo dékku mën koo gis mën a wax ak moom waaye melo wa nga xam ne moom la meloo dëgg nga xam ne noonu lañ ko bindee bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee dafa xëm ndax attanu ko te Seydina Jibril kat am na yeneen i jaam yoo xam ne moom it bu leen gisoon noonu lay xëmee seey te ñooñu ñëpp ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ leen bind ndax buñ seete sirru Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom amu ci ñoom kenn koo xam ne kii attan na ko ndax
ka nga xam ne moo gën a xejj ci jaam ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko mun leen kiiraay yi dox diggante jaam ñi ak daraje Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay benn bu mu ci jegee day seey ni nga xam ne karaw buñ sànni ci safara noonu lay seeyee sopp googu nga xam ne waa ji nga xam ne suñu borom dindi ne kiiraayi xolam digganteem ak boromam noonu lay soppe suñu borom ba nelaw dootu ko am nelawam day néew lekkam dana néew ndax di ko xalaat waa adduna bi buñ waxee wax ji day naqari fi moom ba muy bëgg a wàccu ku mu ci xool da ngay ñaawaay boo xam ne dootu la bëgg a gis waaye dana nekk ci digal yàlla mu mel ni nga xam ne noonu la yeneen jaam yi ci def mel ba nga xam ne day mën a dëkk ak jaam yi niroom ñoom ci lépp bokk ak ñoom ay jëf bokk ak ñoom ay melo te du wuteeg ñoom ci dara nga xam ne loolu moo di meloom moo di matam loolu nga xam ne moo di al mukashafa mooy yuri kiiraayal malakoot nga xam ne bu ko suñu borom defalee ab jaam daf koy dal di jagleel yërmande ngërëmam te ngërëmam bu ko amee dootu amati benn coono ci adduna du ci àllaaxira bokk na ci ngëm alqiyamul maanawiya nit ki gëm ko te min xaysu irtibaatuha bi qudratillahi wa bi jalalillahi la min xaysu dawaat jikko yu rafet bokk na ci ngëm jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll daf ko daan jàngale te moom la melowoo woon itam naka noonu bëgg say wajur bëgg say mbokk bëgg sa mbokk jullit bëgg say dëkkandoo bëgg sa réew mépp ndax xàq yi nga xam ne moom la yàlla teg ci sa diggante ak ñoom loolu bëgg gi nga koy bëgg daf lay gën a jege yàlla ndax bu fekkee ne da nga ko bëgg te yàlla dong nga tax da nga seet ne lu nekk xàq yàlla nga seet lépp loo gis ci àdduna muy mbindeef muy dund muy lu sax muy lu ñu teg ci béréb yàlla mi ko sàkk dafa xam xàq te dafa am anam goo xam ne gi loola yeewu na ko ci yàlla yeewu goo xam ne yeewu bu dëgër la amit anam goo xam ne daf koo yeewu ci mbindeef mi yow kon mbindeef mi wala jëmm ji ngay jan lool boo da nga war a seet ne am na anam gu mu yeewoo ci yàlla te anam googa war nga koo sàmmoo te mooy aji bind bi lu nekk kon nga sàmm ca xaq ki ko bindoon loolu mooy ormal suñu borom dëgg-dëggi ormal loolu bokk na ci rafetu jikko nga wane ko ci say dëkkaale jëflante ñoom jëflante bu rafet kenn ku ci nekk loo xam ci moom lu koy jëriñ nga wax ko lépp loo xam ci moom ci lu koy lor nga xamal ko fépp foo ko mënee dimbali nga dimbali ko bépp boo xamee ne bii mën nga koo defal lu koy jëriñ nga def ko te yàlla rek tax bu ko defee nga xam ne kon yaa ngi yóbbulu ci sa jëfi adduna yëpp waxtu woo lekkee waxtu woo naanee waxtu woo seetee nit waxtaanee feeg yéene ji nga xam ne moom la ñu lislaam sant nga am ko ca ci jëf joojale yaa ngi jaamu yàlla bi nga tàmbalee xàmmee ba bi nga fiy jógee kon sa jëf yi nga jëf yëpp ci nekk jaamu yàlla la te yaay soog a jox orma yi ci bind mbindeef yi xaqi orma ja dëgg-dëgg yaa ngi soog a sàmmonteeg moom ndax adduna lépp lu fi nekk rek yàlla indiwu ko fi neen ndax yàlla namul adduna rab wala mu raaf dafa bëgg adduna ji nekk ba waxtu wa nga xamee ne ci la ko fi jëlee bu booba jotee bu soog ko fi jëlee kon lépp loo xam ne liggéey nga ko ci ñuy defar adduna te nga xam ne bëgg adduna wala bëgg sa njëriñal adduna taxul lu dul da nga seet xaq yàlla loola le ak jaamu yàlla la moo tax ñu ne amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axirati ka annaka tamutu gadan na nga jëfal sa adduna ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal sa alaxira ba nga xam ne buñ ne leen woon ëllëg ngay dee na nga jëfe noonu ngay jëfe ndax jëf bi ngay jëfe adduna bi ca da ngay jëfal sa bopp rek boo doon jëf loo xam ne nii doo ko fekkee njëriñ li it da nga koy jëf ngir yéene jullit yi ak jaami yàlla yi ñu jëriñoo ko loolu moo tax ñu xaraamal itam yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk jaam boo xam ne ci saxaaba yi dafa doon jàpp muy sotti ndox mu bari mu ne ko yaa ngi yàq de mu ne ko ndax yàq ngi ci mu ne ko ah kay fekkoon ne da ngaa nekk ci booru géej gi di as ci géej gi di jàppit yàq tere nañ ko maanaam nga tànk ndox mu ëpp tere nañ ko ndax loolu lépp daf fekk nga bañ a ormaal nañ tere bañ a sàmm orma yi ci bind lii ci li mu bind ndax boo sàmmoonteeg ormaam da nga wormaal li nga xam ne moo ko bind ndax wormaal ko moom ci jëmmam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon caru garab bu mu war a jëmbat
te saa tàmbalee taxaw itam bu ko mënee jëmbat balay saa di taxaw na fexe ba jëmbat ko kon wane na ne nit ci feeg mu ngi ci àdduna dafa war a defar àdduna nag ngir xira àdduna nag taxul adduna kese taxul ñu war a defar adduna ndax adduna ci boppam yàlla ni ñu ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni adduna doyadee fi yàlla mu ngi mel ne gàtt bu ñëdd ba ñu sànni ko nee na bañ ko peeseeg laafum yoo ma dafa wat adduna bu fekkonte ne adduna tolloo naag laafum yoo ci diisaay ca yàlla kon benn yéefar kenn ku weddi yàlla du ci mos mukk benn guux gannaaw nag adduna noonu la ko yàlla woyefale waaye lim ci nam mu di jaam ñi nekk bu ba mu leen fii jëlee nga xam ne keroog ba mu sàkkee adduna taxawal fi doomu aadama man nanu ne aadama mi nga xam ne ci mi nga xam ne noonu la ñuy waxe ci diine moo di nit ki njëkk yàlla njëkk a bind wala maa yi wax nañ coow yu bari ci aadama ndax fekkoon na ay nit yu bari nekk fi wala moom moo fi njëkk a nekk nit ñi fekkoon ndax ay nit lañ leen mën a tuddi dëgg-dëgg wala du ñu ay nit wala bu ñu dee ay nit ndax nit ñu yeeyoo turu nit lañu wala yeeyoo wuñ ko li mën a am ak lu mu ci mënti doon daje nañ ci ne nit ki nga xam ne ci moom la soqi koo nit ñi adduna ba léegi kooku la ñu tuddee aadama te kooku yonent la bu ñu yónni woon ci kaw suuf bi nga xamee ne suñu borom xamal ne malaayika yi ne leen danaa sàkk ku ma wuutu ci kaw suuf ñu xam ne doomu aadama lay doon ndax ay malaayika ñoo daan nekkal yàlla ci kaw suuf ak yeneen mbindeef yoo xam ne du ñuy doomu aadama bi nga xamee ne nag wane na ne ki nga xam ne moo tax ñu sàkk béréb bi te ma di ko fi indi malaayika xam ñi fi njëkkoon a nekk li ñu daan defee lépp ñu xam ne bu doomu aadama bu aadama ñëwee itam moom ak i sëtam loola la ñuy jëfe ñu ne ko yàlla yow kat fii boo fi indee koo xam ne kii daf fii moy di fi tuur deret di fi génne sobe du yell ñun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan sàbbal rek ak jaamu la lañuy dëkkee ñun nga fi war a teg suñu borom xamal leen ne leen suuf si secret laa ko fi indee te dugal naa ci biiram loo xam ne aadama ak i sëtam rek ñoo mën a dindi secret yooyu aadama ak i sëtam rek ñoo mën a wane xikam bi nga xam ne moo tax ma bind suuf nga xam ne suuf dafa dal di mel ne kon bato boo xam ne dafa war a tukkee fii jëm bërëb sàngam ñu prévoir ci biir bato bi nit ñi ci nekk ak ñi fiy juddu ci diggante ba may àgg foofa ak li ñuy aajowoo ci ay yére tawat yi nga xam ne dana fi xew buñ tolloo bërëb sàngam ak la koy faj ak bu ñu baree la leen di dundal ak ñi fiy soppi yëpp la nga xam ne moom lañ ca war a jëriñoo ak nañ ko war a jëfee yëpp ba ba may àgg fa mu jëm nga xam boo xam ne moom la ko fi indee te lu nekk am na taxawaay bu mu taxaw boo xam ne lu diis fa yàlla la bu fekkee ne nit ki àgg na ci xam yàlla dëgg dana xam loola fu mu tegu te dina ko orma jëm ko war a ormal ndax yàlla ci boppam dafa am ay feeñu maanaam ay manifestation feeñu yi muy feeñu ci lépp lu mu feeñu fu mu tollu jaam bi rek dana ko fa feeñoo feeñu boo xam ne bu jaam ba xamul feeñu ga ak ca lam ko feeñoo du ko jox xàqam du ko jox ormaam te lay manqué kon ca jàmba lay manqué te dana ko xañ loo xam ne bu fekkonte ne àgg na ca mat dëgg-dëgg àndaar dañ ko nattee loola dana ko jëfandi loolu tax na yàlla bëggul doomu aadama nag dara moom ko bëggul lu dul moom rek muy boromam kon li mu fekk ci àdduna na ko jox xàqam rek teg ko fa ko yàlla teg moo di sant nañ ko na ci jëfee nii na ko yéwénal ngir warmaal yàlla waaye bu mu ca aj mukk xolam bu mu ca aj njëriñam bu mu ca aj mukk ak muccam bu mu ca aj daraam ba ci garab yi nga xam ne moom lay jëfandikoo mu di ko faj bu tawatee na xam ne lii coobareel yàlla la àndal yàllaa ci def xikam bi moo tax waaye bu mu ca aj mukk ne lii moo koy wéral na xam ne rek nag sabab la ndax suñu borom dafa am ci kiiraay yi mu yiiroo ba jaam ñi xamuñu ko kiiraayu sabab mooy lépp loo bëgg a def am na lu koy waral am na noo koy defee la nga koy defee nag doomu aadama moom loola rek lay daal di gis ne moo waral lii ne kii ci boo daggeew bopp nit ki wala nga fetal ko wala nga cor ko jaasi mu dee googu da ngay daal di ne li ko waral mooy jëf ji ma ko jëf loolu sabab dong la mooy aada ji suñu borom jëf leen teeg doomu aadama ngir ñu mën a tëral sharia ngir mën koo àtte ëllëg waaye li nga xam ne moo am asar mooy jeexiti kattanu yàlla dong moom la sëñ Tuubaa di wax ne wala nee na dara du jeexital amul dara lu am jeexital ci dara fi asarin ma nee na loolu li mooy lii nga xam ne moom la ñu wóolu ne mooy li am amul dara loo xam ne mën na waral dara lu dul yàlla rek coobareem mooy li waral loolu nag xam ko ak mos ko du benn xam ko ci sa xel rek mën koo wax wala ñu wax la ko nga nangu ko bokkul ak mu nekk ci sa xol nga xam ne lii dong moo mën a nekk ci sa xol sa xel mënu la xalaat leneen loolu mooy zawq bi nga xam ne da nga koo mos muy sëggu kooku mooy àgg ca martaba ba ci kaw cere yàq boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rey picc sa gën a tuut
picc mi gën a tuut nga rey ko te fekk na du aajo woo da nga koo rey rek ngir ko yomal xiyaam picc moomu ci boppam dana yooxu fa baatam joti naan suñ borom jëmm ji de reyoon na ma te ba may rey kat benn xaral taxawul maanaam benn aajo taxawul lu dul fo rek moo tax mu rey ma laaj ko nag ci lan la ma rey kon li ma waxoon ne suñ borom neenalul dara te war nañoo sàmmonteeg kattanam gi ndax lépp lu am dafa am anam gu mu ajoo ci yàlla ak anam gu mu ajoo ci jàkkaarloog doomu aadama kon bi ko doomu aadama bi jëf daf ko war a jëf ànd ak warmaal yàlla ànd ak itam ak xam yooyu yëpp bu amee ndax sabab yi nan la ñu sere a sant ñu jëfe ci ay sabab ndax yàlla bi mu sàkkee sabab yi te nammul sabab yi nit ñëpp bàyyi leen dal di wàkkilu rek ci ne yàlla mooy jëf kon du ñu sàkku dara bu yàlla namee nu am daanu am bu namee nu ñàkk itam jëf duñu taxa ñu am kon yàlla bi mu sàkkee sabab yi sant na jaam yi ñu jëfe sabab yi waxtu woo xamee ne lor ñëw na nit ki lu mu gëm yàlla lu mu àgg ci boromam donte àggoon na ci ñu yëkkatil ko jeexiti sabab yëpp ba mu xam ne dara du def dara lu dul yàlla it war naa wattandiku dafa war a daw mooy yajibu alfiraaru min qadarin li axara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yàqin moo ko ëppalee sax malaayika yi waaye sabab yooyu la daan jëfandikoo benn sàmm dafa mës a ñëw di ko ziar mu ngi waroon gëléem ba mu dikkee yësal gëléem bi ci buntu kër yonent bi daal di koy wàcc noonu rek waaxu di dugg ci kër gi yonent bi gis ko ne ko sa gëléem bi nga wàcc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom na nga tënk sa gëléem bi bu dëgër ba noppi te nga dénk ko yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala ya'uf an sunnati nee na wakkilu ci yàlla mooy sama sunna bàyyeeg yàlla léppam ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yonant la doon na ci Muhammad ci martaba boobu lu tax bañ ko defee ca mbaq ga sànni ko ci kàmbug safara goo xam ne taal nañ ko ba lépp lu naaw digganteem ak asamaan daanu ca ngir tàng ñu sànni ko ca mbaq ga muy xalambaay wuti kàmbug safara ga malaayika yi daw wuti ko ngir bëgg koo dimbali mu ne leen yàlla leen yebal wala lu ngeen bëgg a def ñu ne ko nun de safara wii ñu la sànni mooy li nu tiis mu ne leen aw ma soxla ci yéen dellu leen gannaaw daal leen di bëmax ñu dellu sidna Jibril ñëw dogale ko ne ko te nga ñaan bokk sa boroom ndax mu seral safara wi mu ne ko sunu boroom mu ngi may gis te xam ne sama mbir xam googu mu xam sama mbir doy na ma kon ëppale naa sama bopp di ko ñaan ngir mu di ma fegal jenn lor wala ma di ma ñoddi lenn njëriñ wakiilu googu Ibrahima wakiilu ci yàlla mooy lu mu donne ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ko gën a wakiilu fuuf ci yàlla waaye teewul mu jëfe sabab yi ndax nee na kon wakiilu ci yàlla mooy sama mbir noonu la ma yàlla bindee waaye wal iktisaabu sunnati fàggu nag maanaam tàkku sabab yi mooy sama yoon wi ma tëral ngir wan ko jaam ñi ngir ñu war cee jaar kon képp koo xam ne sa kàttan ak bul ci melowoo sama melo woowu ci mooy doyloo yàlla ci lépp bul sàggan mukk kon boo ci sama sunna si saxaaba yi dañu doon tukki jëm fu ñuy wax Basra ci Iraq biñ demee ba jub ko dégg ñu ne mbas am na fi mbas ci sunna si doomu aadama yi dana wàlle ba mu ko defee ñii ne ah gannaaw mbas am na fi nan wàññi ko buñ fa dugg ñii ne ah déet dañuy daw dogalu yàlla nan dem waay ñu ne leen déet nun daal yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahlukati bu leen alak seen bopp ci seeni loxo maanaam bu leen jëfandikoo lu leen di alak ci seen jëf kon du nu mën a dem bi ñu werante bi ñu dellu see ci Seydina Omar moo nekkoon xalifa amirul muminina bi ñu ko laajee nun day danoo werante woon ndax Basra mbasa fa nekk ñii ne nan dem ndax yàlla noppi ne ñii ne nana wàññi ko ndax yàlla tere nañu jëmee suñu bopp ci lu nuy alak mu ne leen bu leen dem ñu ne ah waaw dañuy daw dogalu yàlla mu ne waaw ngir da ngeen di daw dogalu yàlla daanu ci beneen dogalu yàlla kon lépp lu la arrivé rek dogalu bu yàlla boo dawee fii jëm ci leneen la nga jëmit dogalu bu yàlla la fuqahaa yi dañoo waral
ne waajib la ci doomu aadama waxtu woo xamee ne dem na ba nga xam ne jub na dee te geneen dee ngi ci wetam goo xam ne ca lay gën a yéexe nga xam ne bu ca demee dundam dana yokk lu toll ne minute ci bu demoon ca dund gale rek war na ci moom waajib la mu jóge ci dee ji dem ca geneen dee loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ni yàlla tëralee adduna ñu fekk ko ci di sàkku sabab yi waaye ci sunu biir mbir mu wóoru ne yàlla doo nga nu mën a lor moom doo nga nu mën a jëriñ loolu mooy xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàkkiilu nga jëfe ko nga amee ko ba noppi di sabablu ci ni mu sababloo woon ci adduna tant jaam ñi ñuy sabablu kon noonu Ibrahima defoon nga xam ne yonent yëpp bu ñu nekkoon place am noonu la ñuy def ci Muhammad la ñu ko doon ne te teewul Muhammad jàngal nu sabablu ndax sabablu mooy sunnaam lu tax nag yonent bi ne laa adwa daf ma bëgg a jàngal tawxiid mu ne wàllee amul loolu bu ñu ko seetee day dal di doy waar lool ci ni Sidna Omar waxe woon ne da ngeen di daway ci bii dogal ngir dem ci beneen dogal maanaam bu leen jëm ci dëkk bi nga xam ne tawat feebar buy wàllee nga fa ngeen daw ci beneen jëm ci beneen dogal ba ngeen xamul lu mu doon xamu leen mucc lay doon xamu leen geneenu dee lay doon waaye war na leen te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wàllee amul maanaam tawat du wàllee amul loolu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma waxee woon ne dafay jàngal sahaaba yi tàmbaleel leen ci baa mooy ba nga xamee ne tàmbali nañu tuub mu di leen jàngal ba ñu xam yàlla mu di leen jàngal ba nga xam ne àgg nañ ci seen dayop la leen yàlla may ci xam ñu àgg ci nga xam ne mënatuñ koo weesu ak ci ngëm bi ñu tolloo ci mu di leen wax ni leen laa adwa wàlle amul xamal na leen le dafa am rek aada ji yàlla jëflanteeg jaam ñi ci kaw suuf mooy li ñu tuddee jursum microbe mooy jiwu mbas mooy tawat ji wàlle jiwu wi mooy li nga xam ne mooy nekk fi béréb sax fa kon microbe boobu nga xam ne mooy dugg ci yaram sax fa meññ ba indi tawat ji mooy jiwu wi jiwu woowu nag nga xam ne day toxoo ci jëmm dem ci yeneen jëmm ñu tuddee ko wàlle sallallahu alayhi wa sallam ne wàlle amul lan mooy maanaam wàlle amul mooy wàlle dana am ci saayir waaye ci coobareel yàlla dong la aju kon jaam ñi ñaari taxawaay lañ am ki nga xam ne dem na ba gisatul sabab yi dootu wattandiku dara waaye ki nga xam ne feeg mu ngi gis sabab yi waxtu woo xamee ne bëgg naa bàyyi wattandiku yàlla dana ko nattu te kon la mu doon ragal dana ko dal kon dafa war a toll jaar fa mu yem fa mu toll mu taxaw taxawaay ba nga xam ne moo yell ci moom ba mu fay weesu naka noonu lan daan xamale ne saahir dafa am baatin am xamle baatin benn bis mu ne dafa amoon benn jaam boo xam ne dafa toppoon ci aw nag sëf ko sëf nag yi ba mu diis mu war ko ci giir banu Israël la woon ba muy demee ba mu yàgg nag wi ne ko man kat waaye binduñu ma ngir lii ngir ñu di ma sëf ak di ma war dañ maa bind ngir may bay wala ñu di ma rey wala may jur wala may nàmpal waaye binduñu ma woon ngir di ma war